candidat la combat bi demagul fenn Ayib Daffé dina jot ci fiche bi incha allah di ngeen parrainé te bu ngeen wéyalee combat bi Ousmane dina nekk candidat incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah. ndéggat gu am solo la. alhamdulilah rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi saytu Sénégal bi wóor maa ngi leen di gën a dalal seen xel di leen xamal ne Ayib Daffé dina jot ci fiche bi incha allah fiche bi kenn lànkul bañ ko jox comme ni ko waa ji waxee ci ndéggat gi ñoom ci seeni tappale dañ ne ko tey maanaam duñ recevoir kenn amul kenn ku ñuy dalal tey maanaam ci seeni tappale li waa ji wax rek moo ci nekk mooy ñoom jotaguñ digal kenn waxagu leen lan la ñuy def pale ba léegi ñu ngi réunion béeg rek dégg ngeen ko ci Juan Branco nee na ñu ngi réunion ngir sàkkal Ousmane Sonko pexe ci loolu lañ nekk direction bi nga xam ne mooy direction des élections DGE war a jox Ousmane Sonko fiche de parrainage ñoom dañoo jotagu ndigal rek moo tax Ayib Daffé da leen a bett biñ demee sax garde yi ñoo ne ko nañ la yëglul biñ ko yëglulee chef yi génn ne ko tey recevoir uñ kenn maanaam jëluñ kenn Ayib Daffé nag nee na lu man ci dellu ngir jëli fiche bi dina ko def maanaam dina dellu autant que possible maanaam lum laaj ci ay dellu ci ay yoon dina dellu ba jot ci fiche bi Ayib Daffé dina jot ci fiche bi gars yi combat bi nekkul combat boo xam ne ku ciy nekk da ngay gaaw a xof wala ngay gaaw a ragal wala ngay gaaw a découragé révolution du ay caaxaan loolu ay ati at liggéey guddeeg bëccëg lay laaj ay at lay laaj dem leen ngeen jàng révolution bu Iran ca Khomeini ay at lay laaj da nga koy togg ay ati at fukki at di nga ko togg avant ngay lancer projet bi nag boo ko lancé lu ne mën na la cee fekk Ousmane Sonko bari waa na nit ku ñëw di dugg ci partem ci ay kàngam lim lay njëkk a wax mooy li ma lay ñaan mooy nga bañ a dugg ci parti bi dama la toog nga nekk sympathisant ndax parti bi ku ci bokk li lay xaar li ci gën a tuuti mooy kaso wala nga ñàkk sa bakkan lii Ousmane Sonko wax na ko ba tàyyi ay nit projet bi du projet boo xam ne Ayib Daffé day dem ñu ne ko demal ba suba rek yow nga tiit yaakaar ne affaire bi jeex na déedéet ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun koo xam ne da ngaa far ak yàlla waroo gaaw a découragé wu waroo gaaw di tiit wala ngay xof wala ngay patiner il faut nga am courage ci li ngay xeex gëm ne da ngay gagné combat bi waaye bu fekkee lu yëngu lum tuut nga découragé wu yow ñi yóbbu combat bi ci kanam doo ci bokk combat bi ku ci nekk doo yàkkamti da nga mën a muñ te da nga pare pour sacrifier sa lépp révolution la maanaam soppi Sénégal complètement ci lañ nekk loolu nag du ay caaxaan Ousmane Sonko grève de la faim bii mu reprendre li tax mu reprendre ko xam na ne xeex bi li ci kanam moo ëpp li ñu dese sénégalais nag bi nga xamee ne Ziguinchor Ousmane Sonko am na fa ndam ñu commencé tàcc commencé bàyyandiku Ousmane Sonko da leen di wane da ngeen a war a feddaliwaat seen laxasaay moo tax moom mu reprendre grève de la faim war ne combat bi li des moo ëpp foofu li fekk conseil constitutionnel waxul ne Ousmane Sonko candidat la combat bi demagul fenn Ayib Daffé dina jot ci fiche bi incha allah di ngeen parrainé te bu ngeen wéyalee combat bi Ousmane dina nekk candidat incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah